C'est ce que je veux dire. C'est ce que je veux dire. Serigne bi ne mi ngi len kilifam khalif saral de tidiane jaara lako ci lamagne mom mi ngi len di ñaan am ci yaakar am nak ci ñaan gogu muy ñaan yaakar ci ni mom dafa len wutu fi ci tiwaawon mom dafa len wutu ci tiwaawon wutu fi diine ji wutu fi tariqatu cheikh ahmed tidiane wutu fi cheikh ahmed tidiane Mam Omar Fouti radiyallahu ta'ala anu Mam Omar Fouti Mam Hadji Malik ak sunu mam ja radiyallahu ta'ala anu Seydi Hadji Malik ak seni serigne mi ngi ñaan bokku julit yi mi ngi ñaan ci mbokk julit yi jital ci kilifa yi diine yi ak ilkay aada yi ci nak ci jamm sax ci jamm ci jamono jamm ci jamono jamm sax julit dafa war di ñaan rawati na jamono ju yalla rawati na do gis ñi natt yi jamono yi xamne yalla indi na natt Ah, sunu ko maye mo xamni mbaxu senegal la ak mbaxu domi senegal ak mbaxu domu way dekk senegal yi di domi aljuma dal inshallah juma yi ci rew mi yeb ak jakkay ak daara yi sunu julle aljuma ba pare kuko deful ci sase it bala takusan fep senegal ci rew mi ñiep jang kamil ñiep nañu jangal yalla alquranam ji di kamil alquran ñaanal set yi yalla dogal li ci ñom ñaanal set yi yalla dogal ci li ci ñom xamni ay shahid lañu ñaanal seen ndey ñaanal seen wayjur seen ndey yi len meñ mitina ak seen baye ak seen gaño ak seen men ñe jitu yalla téro len yermane moy xalé yoyu tek len ci loxo yonti yalla ibrahim yal na len tek ci loxo yonti yalla ibrahim alayhi salatu wassalam yonti musa sallam neena ne sayyiduna muhammad ne domu julit bu ma sewragul rawatina muy ab ciokh mu ndaw mu nek nemp tek bu ndaw su genne aduna yalla ngi len di denk denk sen ro mam ibrahim khalilullah alayhi salatu wassalam mam ibrahim khalilullah suko way juram muñe bu ko moy juram muñe yalna yeex ci ñom euleuk inshallah amana yalla yeram len ci loluy len daron ci natou ñi ngi ñaan nak kuñu bokalul ak kuñu bokal mo ci bokk yam ñepp dal rew me len amb ku ci nek diina jëgëgëm yalla fétéle la fa ñaanal yalla yalla yërëm xalé yi dem defal ndey yi ak baye ak mbokk yi Te yalla yeureum kep ko xamni rek joge nga fi te def jamm ci senegal yalla sotti ngelawal jamm ci senegal ak afrique ak aduna bepp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jerejef Macky Sall moy president tay union bobu di president afrique di tay ginnaw bamu jité sunu rew mbop mi di senegal legui nak nelawul famu nek bamou degge li nelawul beutam yaangi ni jar beutam ya mangi ni jar ak no pawé fi Sénégal muy wax ak ministre de l'intérieur muy wax ak domam bi di ministre de l'intérieur Félix Antoine Abdoulaye Diagne né di président représenter ko fi di Abdoulaye Diagne mi taw tok taw and ak ministre yi mu andal sérigne né mu and ak ministre yi mu andal ku fi nek ci protocole meuna tuddu sen tour né ku fi nek ci walu protocole ministre meuna tuddu sen tour bëgg na ñu tuddu sen tour sérigne né bëgg na sax ñu tuddu sen tour ndax lepp li tuti wul moy secrétaire général de la présidence mom la andal mi ngi ni taxaw di ministre Mohamedou Mansour Faye bi di ministre Samba Ndiobène Kami di ministre
Madame Sahara Ayan Tiam. Du ministre Yacouba Diatara. Du gouverneur Mahmoud Moustapha Ndaoumi Thiès. Du préfet Tiawan Bi. Ministre, nous sommes ici. Directeur cabinet ministre de la Santé. Directeur général du ministère de la Santé. Directrice hôpital. C'est ce qui est le cas. Le Khalife général de Tidiane. Yalla nako Yalla may mok kilifa ci rewmi yef fa nu gud ak wer. Agua Djangoubi. Ak kep ku di citoyen Sénégal fi ci sa rewum Sénégal gi. Difi kilifa. Bangay njabot. Li am dafa nek tiss bu bet ñep. Neena li am ci dekk bu sel bi di tiawon da di tiss ba mu nek tiss bet na ñep nak. Te lula bet man la. Ah, ci lula bet nak man la. Waye Yalla. Waye Serigne ne Yalla. Newon na wala nablu won nakum Yalla waxalon bopam ci alquran ni wala nablu won nakum dafa giñ ci tedd ngam Yalla dafa giñ ci tedd ngam ne dina ma sop lek lek ne man Yalla me mom tek am carton te mom len dina ma sop lek lek dina ma neex lek lek dina ma neexit man tabarak wa taala ci sama ciobare ak sama xereñ ma bet len ci len ci ay natou Modi. Ma fekkon len. Sen xel dal ni retir. Titulen. Jaxulen. Rafulen. Jaxlewulen. Man nattu sen ngeum. Tax. Ma geussam. Xolu ku nek ci yeen. Indi ci sa kaw. Ci sama ciobare man Yalla. Lutax nga jaxlé? Lutax yow momé nga andako jaxlé? Wala nga tit? Am jaxaré. Bi shay'in min al khawf. Yalla nena dina len natou bi shay'in min al khawf. Na len natou ci ragal. Dina len natou ci am ragal. Ak titangé. Wal ju'i. Ak xif ma def ci yeen ab xif wala bekor wala luy waral la ngeen daan am ci dundu dotulen ko manam wa naqsin min al amwal Yalla tek ci dum ci yam de dina len tobatay wa naqsin min al amwal yeen economie ngeen tudde ko deficit yeen economie ngeen tudde ko deficit budgétaire monétaire commercial économique da na ma neex yalla ne man sama bop da na ma neex ngeen nekkon ci sen donkasité donkasigi alal ji bari xewul yi bari copper yi bari lepp lu ngeen daan dundé ngeen nekk ñepp ñu omal ba kenn du tit kenn du jax kenn du xif kenn du mar kenn du deñe kenn du fen kenn du fande kenn du rafle ma ñew wëlbeuti bobu andi benen mécanisme yalla neena melokan wo ngi nekkon ma wëlbeuti ko indi benen melokan ci yeen bo xamni ñepp daanu xamni yalla feñu ki nak ki man ci sañ ci am doone moko def te yalla sañ ne ko def